te Seex Tijaan yàlla may na ko ko bim ci tegee weer ak juróom benn fan rek yàlla dogal mu géeg ci beneen maqaama bi muy katmiya nag mooy maqaama Seex Tijaan bu nëbbu bi kenn xamu ko lu mooy yàlla ak yonentum Seex Tijaan éeg na ci gannaaw maqaama katmiyam alkamaalu maqaamaatu Seex Tijaan radiyallahu anhu salaasa maqaama Seex Tijaan yi bëri nañ màgg nañ kawe nañ waaye ñett mu ci gën a kawe muy katmiya ak wilaaya te alquran daf ñu jàngaloon ne ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatamu nabiyyin alquran daf ne moo ñu wax ne yonentu moom dootul wàcc gannaaw yonentu yàlla muhammad yonentu dootul wàcc ndax yonentu bi tëj na yonentu yi bunti yonentu yépp waaye Seex Tijaan yi mooy xatmul wilaayati fi ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonentu bi moo tëj nubuwa maanaam moo tëj mbooleem buntu yonentu yi Seex Tijaan moo tëj buntu mbooleem wali yi wante nag ni ñu tëjantee ay buntu dafa uti parce que yonentu beneen yonentu dootul wàcc Seex Tijaan nag wali yi dana wàcc waaye bu wali yi bu wàccati rek nañ xam ne ci roon Seex Tijaan lay doxal maanaam loolu rek lay tekki ñoom ñaar seen différence loolu la su ko defee nag avant tariqa Tijaan bi Seex Tijaan radiyallahu anhu fekkoon na fi tariqa yu bare bokk na ci rek tariqa buñ daan wax Oosiya Qalandiriya Siddiqiya Malamisiya Kibrawiya Ahmadaniya Rukuniya Xalwatiya Jahrawiya Burhaniya Zahrawasiya Xasisiya Sasaliya Hatamiya Nafsabaniya Qawsiya Junaydiya Zahliya yooyu yëpp ñu ngi fi woon avant tariqa Seex Tijaan bi di ñëw bim ñëwee Seex Tijaan daf ne tariqati tansaxu jamiu turuqi kama millati Muhammad nafiqa Tijaan sama tariqa bii nasaxal na mboolem tariqa yi ko jiitoon comme ni diine yonentu yàlla Muhammad def mboolem diine yi jiitoon diine yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ndax avant l'islam am na diine yoo xam ne ñoo jiitoon islam fi amoon na comme Isaawiya Bahami Majusiya Daari diine yooyu nga xam ne jiitoon nañ diine l'islam waaye islam ba mu ñëwee yàlla daf ne inna diina indallahi l'islam diine gi ma nangu man yàlla mooy l'islam di ma reconnaître man yàlla l'islam rek la te alquran wax nañu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla maanaam bu leen na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal bu leen nangoo dee mukk lu dul nekk ngeen di ay jullit kon diine bi gën diine bi nga xam ne moom la yàlla bëgg wala moom rek moo am mooy diine bi nga xam ne mooy diine l'islam soo xoolee nag tariqa boobu nga xam ne mooy tariqa Tijaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Seex Tijaan radiyallahu anhu jox na ko nag ci bu muy am ñeent fukki at ak juróom-benn ci la ko yonent jox tariqa boobu noonu istighfar la woon salaatul fatiha booba sa laa ilaaha illallah bokkuti 50 ans après yonent moo tudd ko laa ilaaha illallah Seex Tijaan éeg ci maqaamam boobu nag bi mu éegee ci maqaama katmiya nag wali yàlla su jotee maqaama wala su jotee teraanga dafay sant yàlla mu oo taalibeem buñ daan wax Muhammadul Qaari kooku la Seex Tijaan oo ba mu ñëw mu ne ko sama ndëggul tànk teg naa ko ci ndoddal wali yàlla yëpp kooku ne ko Muhammadul Qaari ne ko yow Seex Tijaan nan ngay waxee wax joo xam ne Abdul Qadir Jeylaani Bagdaad waxoon na ko mat na at yu bari ndax waxoon na ne moom ndëggul tànkam teg na ko si ndoddal mboolem wali yàlla yëpp ndax Seex Tijaan daf ko ba mu ñëw mu ne ko qaddama yaataani ala raqbati kulli wali lillah millati aadama la nafsu mu ne ko sama ndëggul tànk teg naa ko ci ndoddal wali yàlla yi dalee ca aadama ba buftug yàlla gi di wal Muhammadul Qaari nag laaj Seex Tijaan radiyallahu anhu ne ko kayfa taqulu haza wa Seex Abdul Qaadir Jeylaani bi Bagdaad yaqulu qaddama yaataani ala raqbati millati aadama la nafsu Seex Tijaan na ko saddaqa Cheikh Abdul Qadir Jeylaani walakinahu yuridu awliyaa as-samaa mu ne ko man dëggal naa Abdul Qadir li mu wax waaye nag moom wali yëpp jamono ante rek la doon wax déglul Seex Tijaan lu mu koy wax Seex Tijaan na ko nag man maa ngi lay wax ne sama dëggul tànk teg naa ko ci ndoddal wali yàlla yëpp dalee ca aadama ba buftoog yàlla gi di wal kon kooku dëgg mooy ngandi mi dëgg nag su ko defee Muhammadul Qaari dafa continué woon di laaj Seex Tijaan yi radiyallahu anhu na ko yow Seex
kanaa dafa jàppandiwul ci yàlla maanaam mu wàccee beneen wali boo xam ne moo la gën a kawe Cheikh Tidiane na ko naam jàppandi na ci yàlla mu wàccee beneen wali bu ma gën a kawe comme ni mu jàppandee ci moom mu wàccee beneen yonent boo xam ne moo gën a kawe yonent yàlla moom te du ko def noonu la ma ne andi beneen wali bu ma gën a kawe te du ko def moo tax Mamadou Xaali loolu la waxoon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf ko waxoon na ko allam yumkini lillah an yaxluqa waliyan ala min ka maqamat Cheikh Tidiane na ko bala kama annahu yumkinu loo yaxluqa azamu min muhammad wala yaxfan su ko defee nag maqaama yi mu ngi noonu ñaar lañ nag maqaama yi ñaar lañ zahir la ak baatin bàyyi nee na Isa mooy matal wilaya zahir maanaam yonent yàlla Isa après Isa wali dootu judd loolu leer na ndax après Isa wali dootu juddu bàyyi na ku juddooti doonatoo wali su ko defee loolu bàyyi radiyallahu anhu ñu koy jàngal